هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة الصافات. Safaat li muy tekki mooy wëy ran way sàppe ñi sàppe nag uute nañ ci ñan la dañ ko leeral. mu ngi bokk ci saar yi wàcc Màkka. mu ngi nekk téeméeri aaya ak juróom-ñett fukk ak ñaar 182 aaya. aywa ñu at wasnataani wa samaanuna ayatal 182 aaya. bismillaahi ci tur yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. arrahmaani yàlla miy aji yërëm bindeef yépp ci àddina. arrahimi yàlla miy aji yërëm julli ñu ëllëg ci àllaaxiram. wasaafaati waat naa ci malaaka yëda woy ran ci julli ak ci lu dul julli. safan ab ran wala wasaafaati géñ naa ci malaaka yi da way sàppe ci julli ak ci lu dul julli. safan ak sàppe waaw loolu mooy baatu olof bi. fa saajiraati géñ naa ci malaaka yi da way jàjji niir yi sajjiran ak jàjji ñoo leen di jiital. fa taaliyaati géñ naa ci mbooloo yi da way jàng zikran alquran. yàlla waat na ci ñett. li muy waat lan la mooy muq sama ale bi lan la mooy inna ilahakum naka seen borom la waahidun kenn la du ñaar du ñett. yàlla ne lii lay waat. yàlla dafay dëggal li ñu tuddee uluhiyatu mooy lan mooy war gi ñu war a jaamu yàlla. yàlla na amul kenn ku ngeen war a jaamu ku dul man. pour mu wax loolu mu waat ci ñetti mbir. safaati safan fa sajiraati sajiran fa taaliyaati dikran mu doog wax ne inna ilahakum la waahidun. borom boobu mooy kan mu ne rabbu samawaati mooy borom asamaani wala ardi ak suuf wa ma baynahuma ak li nekk seen diggante. wa rabbul mashaariqi mooy borom penku yi waaw borom penku yi. penku mooy fi jant bi fenkee loolu mooy penku. bu ko defee nag penku du benn du ñaar du ñett dafa bëri. chaque jour jant bi am na mashraq wala mashriq bu bokkul ak bu démb bi. jant bi fi mu fenkee tey bokkul ak fi mu fenkee démb. fi mu fenkee tey bokkul ak fi muy fenkee suba loolu la ñu tuddee masharix. moo tax suñu borom def ko pluriel deful ko benn. masalan li bind nii science vidéo tey noonu ji wax nañ ko de. gis nga jant bi boo xoolee ci penk bi sustu nekkul ne benn place rek bu jant bi di fenk foofu lay génne. des fois da ngay gis muy génne ci côté bi di génne ci côté boo demee ci àll bi dañ naan jant bi dafa waaw nga gis mu def nii. foofu nag am na certain degré bu fa àggee dafay taxaw day tourner du ko weesu day tourner waat def nii di def nii ba yegg si bu yegg see foofu du taxaw day continuer waat di def nii di def nii ba yegg si foofu mu del tourner waat diggante yi lay ëlbati. boo ko xoolee côté bu nekk ay 22 degré et demi ci lay toll. kon yooyu moo tudd mashaariq waaw fu mu fenkee tey du fa fenkee suba te loolu pour nga xam ko bu fii neexut fii xam mais boo nekkoon ca àll bi ngay chiffre jant bi nga seet benn place boo xam ne bu mu nekk place bu xóot bu mu nekk montagne nga dem taxaw fa jant bi fenk ko nga chronomètre sa montre ngay xool ban minute wala ban seconde la jant bi fenkee nga marqué nga xaar ba suba nga ñëwaat taxaw foofu nga xool dana am décalage ci ay secondes noonu la jant bi dawee. mooy horizon. waaw. waaw mooy montor yooyu rek yoo xam naa ko loolu mooy li may wax ni mooy ilmul falak bi waaw loolu dama ko suivre lu yàgg. ñu demee Ndar. waaw ci
tund géej da koy gis ñu fekk place bi ñu jógee benn la du doon benn loolu moo tax yàlla def ko jam rëbbul mashaariq naka noonu maxaarib yi fa muy soxee du nekk benn point loolu tax mu def ko jamoo inaa na ko ñun yàlla zayan naa rafetal nañ asamaa asamaan ak duniya bi gën a jege mooy asamaan bi gën a jege rafetal nañ ko bi zinatin taar bu fekkee da ngaa def tanwin bi zinatin waaw rafetale nañ ko taar ba mooy lan mu ne alkawaakibi moo di biddew donc alkawaakibi badalu kulli minal kulli ci zinatu taar bi mu ngi ci jublu alkawaakib waaw ku yor warsu daraam yaa ngi nelaw rek bi sinati noo ko kii wala ma warsa tin la def wala til kawaakib til def ko ñaari maska voilà loolu laa bëgg a expliquer pour ngeen xam riwaayaat yi waaw bi sinatin kooku da nga naan bi sinata rafetaleel na asamaan si gën a jege rafetal na ko bi sinatin taar nga ne ko taar ba mooy lan mooy la alkawaakibi boobaa baddal la yéen jàng naxu baddalu kulli minal kulli aywa bu fekkee nag da nga ko daafloo bi sinatil kawaakibi amul tanwin boobaa sinatu mu daaf la alkawaakib mu daaf ilayhi la noo koy tekkee yàlla rafetal na asamaan si gën a jege rafetalee na ko bi sinatil kawaakibi taarub biddiw yi la rafetalee asamaan si kon mu mel ni biddiw yi dañoo taaru yàlla jël biddiw yi taaralee ko asamaan mais bi gën a jege moo tax booy xool asamaan si guddi bu fekkee amul benn nuage nga xool biddiw yi ni ñuy feeñee ni muy rafetalee asamaan si loolu la yàlla di wax wa bi rek ngay tekki wattu nañ asamaan hifsan ak wattu yaa ngi dégg hifsan boobu maf'ul mutlaq la li fi'lin ma'sufin taqdir wa hafisna hifsan kon wattu nañ asamaan hifsan ak wattu nga ne ko yàlla ci loo ko wattu mu ne min kulli seytaani ci bépp seytaane maaridin kay aji fittir waaw mooy seytaane bu moyal bu lànkal yàlla téere yi nag bind nañ ne jinne bu fittirlu bu gëmul yàlla moo tudd seytaane kon seytaane jinne la mais jinne bu lànkal yàlla jinne bi nga xam dafa nangul yàlla day continuer tudd jinne waaye bu lànkalee yàlla nag tudd seytaane seytaane yooyu nag ka ca jiitu mooy iblis moo tax da ngay fekk ñu ne seytaane fekk iblis lañ ci jublu mais nekkul ne fu ñu ko waxee rek jublu ca iblis parce que fi yàlla def ne min kulli seytaanin bépp seytaane kon moo laa xamal ne seytaane du benn bépp jinne boo xam ne da nga lànk ne doo topp yàlla doo ko nangul rek seytaane nga léegi xataa nit waaw nit shayatinil insi wal jinni yuhi ba'dum ila ba'din suratul an'am nit ñi dañoo am seytaane jinne yi dañoo am seytaane qul a'udhu bi rabbin naasi min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab qul a'udhu bi rabbin naasi malikin naasi ilahin naasi min sharri waswasil khannaasi allazi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naasi kon nit ñi am nañ ay seytaane laa yasammaxoona du ñu déglu laa yasammaxoona du ñu déglu ay laa yastamixoona ilal mala i ca péey ba al ala ba gën a kowe waaw fa ñuy dogalee mbir ya yàlla di jox service yi muy ko jox malaaka yi aywa jinne yi dañ daan dem ba àgg foofu di sàcc xibaar di sàcc information bu ñu amee benn bu rëcc ba dugg ci seen nopp ñu wàcc ak moom ci suuf bu ñëwee buxaaba yi ak gisaanekat yi yéen lënkaloot ne la nangam dana xew buñ la joxee benn boobu danañ ci yokk juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent
mu nekk 100 moo tax 100 yuñ la wax benn ci nekk dëkk 99 yëpp c'est faux kon la yasma'una ila al mala'il a'la mënatuñ fa dem wa yuqsafuuna def na leen sànni min kulli jaanibin ci bépp côté waaw tuhóoran ngir soril leen léegi nag yàlla dafa xebal ay malaayika ñu dàq leen interdit leen asamaan ba mënatuñ faa dem seen capacité àggatut ci loolu waaye daan nañ ko def wala hum ñeexal na leen xasaabun mbugal waasibun bay aji sax mbugal mu sax dàkk ilaa man lu dul koo xam ne xatifa këf na alxatfata këf waaw lu dul ku dem sàcc di déglu information fa atbaahu topp ko sihaabun juum saaqibun bay aji leer waaye bu ko defee danañ ko sànni ab juum boo xam ne moo koy lakk bu fekkee juum ba moyut ko day dee bu ko moyee nag da koy paralyser ñu ne mooy jinne yi jommalaate waaye mooy jinne yi jommalaate waaw téere yi bind nañ ko li ñu déggee ci aay yooyu mooy yàlla dafay leeral ne moom mën naa waat ci lenn ci ay mbindeefam waaw yàlla waat na ci saafaat waat na ci saajiraat waat na ci taaliyaat waat na ci tiin wa tiini wa saytuun waat na ci samsu waat na ci weer wi kon yàlla mën naa waat lenn ci ay mbindeefam benn yàlla di annoncé màggaayu loola tax mu waat ca walla mu bëgg a leeral ngëneelu loola tax yàlla waat ca walla mu bëgg a gestuloo jaam ñi pour ñu xam njëriñ la nekk ca loola waaye yàlla bu demee bay waat ci dara rek am na secret bu tax mu waat ca ñett yi ma wax la dafa bëgg a annoncé màggaayu loola walla mu bëgg a leeral baaxaayu loola walla mu bëgg a bàyyiloo xel jaam ñi loola yàlla di waat njëriñ ya ca nekk yàlla bu ne wa shamsi wa duhaaha waat gi mu waat ci jant bi yàlla ñoo bàyyiloo xel njëriñ li ñu jant bi amal waaw ak yu nu mel dana jóge ci aaya bi yàlla di saxal njëriñ li nekk ci amal gi mu amal biddu yi te bokk na ca njëriñ yi mooy dafay rafetal asamaan dinañ jóge ci aaya bi ne saytaane xañ nañ leen ba mënatuñoo déglu ci malaul a'lam aywa yàlla ne fastaftihim laaj leen ñoom kiifees yi ahum tax ñoom ashaddu ñoo gën a tar xalqan bindare am man wala boog ña nga xam ne xalaq naa bind nañ leen niki asamaan yi jant bi weer wi lan moo ci gën a jëfee bind ñoom ak nit yàlla ne inaa na ko ñun yàlla xalaq naahum bind nañ leen min tiinin ci ban laazibin bay aji taqe waaw ban bu tooy ci lañ bind nit waaw alxuraan wax na ko ci ay façon fii tiinin laasib la wax am na fu waxee min salsaalin min xamain masnuun aywa façon yu mel noonu waaye benn bu nekk étape la bu muy toll mu tudd noonu waaw bu ne min tiinin laasib mooy fi ñu ko tooyalee nga xam ne boo ko laalee mu nekk ban bu lay taq bu ne xama in mooy mu demee nag ba mel ni luy nëb parce que ndox boo ko tooyalee lu yàgg da ngay gis mu sensé naka lañ ko tuddee xet gi foofu lay tuddee xama bu demee nag bañ ko tabaxee nag ba mu dem ba wow ba nga xam ne boo ko koŋee mu am son bu cay génn foofu lay tuddee salsaal baat bi doon naa ko fi wax keroog fi may wax ne baa ak miim dañuy remplaçante gis nga arab dana wax laa si bin muy baa dana wax laa si min muy miim parce que miim ak baa dañuy xuutuwante ci langu arab léeg-léeg fu baa nekkoon ñu dindi ko def fa miim léeg-léeg fu miim nekkoon ñu dindi ko def fa baa comme ni ngay waxee makkata
bu la neex nga dindi miim nga def fa baane bakkata loolu expliqué naa ko fi keroog baat bi ci la bokk. moom lu ñu tàmbalee jàng moom la ñuy def dañ la wax fii ci bi ci nit ci maanaam xam na moom lañ la koy waaw mooy bu ñuy tekki naxtu ñuy tekki naxtu niki aji bëdi lëdi ñeedi këdi ñi dégg wolof ñi nga xam ne may wax noonu waaw baat yi bu ñu leen di tekki benn bu nekk dafa am noo koy tàmbalee waaw min tiinin ci ban laa si bin badi aji taqe mooy badi waaw badi bal bàyyi loolu xajibta yéemu nga yow Muhammad ci weddi gi ñu la weddi wa yasqaruna ñoom ñuy reetaan woote gi ngay woote jëme ci yàlla xoolal ni ngeen wuutee rek waaw ñoom weddi gi ñu la weddi yow daf la yéem ñoom nag ñu ngay reetaan wa ida sukkiroo ndem waareef na leen laa yazakkaruuna duñ waaru buñ leen waaree duñ waaru wa isaara aw buñ gisee ayatan kéemtaan yastasxiruuna dañu reetaan bokkul ak ree baatu ree ci arab mooy dégg ko bokkul ak reetaan ci olof it bokkul ree ak reetaan reetaan foo ko fekk coxor daf koy lal waaw ree nag dangaa gis lu reelu nga ree waaw c'est naturel ci nit waaye waa ji doon jàll rek fakkastalu daanu jël bu métti nga ne coqet loolu du ree reetaan la donc yastasxiruun wa qaalu ñu ne in xaasa déet lii ila sihrun ndere muy njeber mu biinun bay aji leer alquran njeber bu leer nàññi la waaw a isa mit naa ma ndax ndem dee nañ wakku naa ñu nekk turaban di suuf wa isa man ak yax ba nga xam ne suñu yàpp lépp fu na soppeeku suuf yax yi décomposé wu ah inaa ma ndax naka ñun la mabuusuuna ñu ñuy dekkal lañu ma ndax foofu buñ fa àggee danañ dekkeeti aw abauna wala boog suñuy papa al awaluuna yëre way njëkk wala boog suñu papa ñu mit buñ demee ba àgg foofu danañ dekki xul waxal yow yonent bi ne leen naxam waaw da ngeen dekki seeni papa danañ dekki wa antum te fekk yéen sax daa xiroo na ngeen di way torox bu ngeen di dekki da ngeen di torox parce que gëmu leen ko woon fa inama hiya naka dekki sajaratun jàjji la waahidatun bay benn bu la neexee ngeen a xaacu benn yuuxu ak la ñu ëf rek nit ñi génn ay fa isaa amtalee hum ñoom yansuruna ñu ngay xool wa qaaloo buñ dekkee nag dañ naan yaa waylanaa ngal la ñu waaye alku nañ haasa lii de yow mu diini mooy bisa pay ba moo ne xam na de lii de mooy bisab pay bi ñu doon wax haasa lii yawmul fasli mooy bisab xàtte bi allasi bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukka si bona di weddi bii ci moom bisab xàtte bi ngeen doon weddi moo nekk nii waaw weddi nag gis bokku ca danañu dégg ci aay bi yàlla ngi leeral cosaanu bind nit te moo di ban la boo xam ne dañ koo tooyal boo ko laalee ak sa loxo mu taqe moo tax Seydina Ali ibn Abi Talib dafay wax ci ay woyam mu ne annaasu min jihati tamsili akfaau abuhum aadamu wal ummu hawaau fa in kaana lahum fi aslihim sarafun yufaqiruna bihi fa tiinu wal maau ne na nit ñi ci misaal ne na ñoom ñëpp ay nawle lañu annaasu min jihati tamsil akfaau nga ne ko lu tax mu ne seen papa aadama la seen yaay xawa seen papa aadama seen yaay xawa moo tax ku leen a maa la gën dama toog ci aadama nga xaar ko ba ñëw ba xam lu mu la gënee mu ne bu fekkee dañuy ndamoo cosaan mu ne seen cosaan mooy ndox ak suuf ñun ñëpp foofu mooy suñu cosaan Ali moo doon wax loolu danañu déggee ci aaya bi wuute gu yonent bi wuute taxawaay ak kéeféer si ndax ñoom la ñuy def daf ko yéem mooy bal ajibta mais ñoom li yonent bi di def ñoom ñu ngay ree kon bokkuñ gisit
dana dégg ci aaya bi ngëm yàlla du am njëriñ su nit ki demee ba janoom mbugal foofu boo gëmee dootul am njëriñ yàlla ne usuru dajale leen fang leen alla si na ñi nga xam ne salamoo tooñ nañu muy benn wa aswaajuhum ak seen ñañ lënkaloon muy ñaar wa maa kaanoo ak lañ nekkoon yax bu doona daan ko jaamu min doonillaahi wëlis yàlla yàlla ñett la boo daante foofu tooñkat ya na ngeen leen groupé ñoom ak ba ñuy tooñ ñañ xàndatoon di tooñ mooy wa aswaajuhum pas seeni soxna expliqué naa ko ci suratu Yaasin ak ñañ ba ñuy jaamu ñañ doon jaamu te ñooñu duñ ay yàlla ñoom ñëpp na ngeen leen dajale kon jaamukat bi ak kam xàndatoon te jaamu ak la mu doon jaamu ñett ñi na ngeen leen dajale jëmale fan mu ne fahduhum na ngeen leen gindi ila siraatil jahimi jëmee leen ci yoonu jahim waaw gindi leen yóbbu leen jahim bu ngeen demee nag bala ñuy dugg waqifuhum na ngeen leen arrêté na ngeen leen taxawloo ndax innahum na ko ñoom mas'uluuna ñu ñuy laaj lañu foofu dañ leen questionné waaw nga leen waaye yéen maa lakum lu leen jot la tanaasaruuna du ngeen dimbalante tey te pourtant yéen ci àddina buñ ci laalaan kenn rek yéen ñëpp ngeen jot di solidarité di jéem a jàppalante pourquoi tey dimbalante wu leen yàlla ne bal bàyyi loolu tey du ñu dimbalante hum ñoom alyawma tey mustaslimuuna way womatu lañ ñëpp ne nañ yottu yottooral topp ci kaw ay wa aqbala jublu mooy jàkkaarle ba'duhum leen nag ci ñoom xalaa ba'din ci ñenn yatasaaluuna di laajante wala yatasaaluuna kenn ku nekk yaa ngi puus sa morom ne ko yow yaay responsable bi maanaam lii ñu nekk yow yaay responsable bi baatu yatasaaluun mën nga ko déggee ñaar parce que mooy baatu saala nga teg ko tafaala mooy tasaala mais baatu saala ci la ñuy jële ba encore ba tey responsabilité al masuliya kon kenn ku nekk yaa ngi tuumaal sa morom na ko yow lii ñu dal yow yaay responsable bi wala boog ñu ngay laajante xaaloo ñu ne innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen ña doon toppee ñooy wax ne kuntum nekkoon ngeen te tuuna naa di ñu ñëwal xanil yamini côté ndeyjoor waaw maanaam fi ñu gën a amee doole arab dafay wax yamin fekk lam ci jublu mooy force waaw parce que nit ki li muy def loxo ndeyjooram moo ca gën a am doole ci la muy def moo tax arab bu ne yamin léeg-léeg mu wax ko fekk jubluwut ci ndeyjoor mais mu ngi ci jublu doole kon da ngeen ñun ñëwaan ñemee ci suñ côté ndeyjoor mais ñëwee ci côté ndeyjoor lan la ci jublu lan mooy jublu waaye ci loolu ndax ñëw ci seen côté ndeyjoor la ci jublu rek déedéet fañ gën a amee doole foofu ngeen ñuy jaaree gis nga nit ki boo ko bëggee nax da nga koy jaaree ci lam gëm waaye lam gëmut boo ko ci ñëwee doo ko nax nit ki lam gëm ci lañ koy nax lam bëgg ci lañ koy nax dañuy nettali benn kilifa benn waaye daf ko indil benn weñ ne ko sëñ bi man de damay jaay weñ mu ne ko weñ bi weñu lan la mu ne ko weñ bi de rasul mooy rasul yooyu noonu mu ne ko ñaata mu wax ko lu seer waxaalewul mu fay waaj a dem ñu dem ba mu yàgg mu di la ñëwaat indi kurus ne ko sëñ bi man de damay jaay kurus mu ne ko ñaata mu wax ko lu seer sëñ bi waxaalewul del la fay mu demam yàgg mu indiwaat beneen weñ ne ko sëñ bi man de damay jaay benn weñ mu ne ko weñu lan la mu ne ko weñ bi de weñu arbo la mu ne ko weñu arbo moom da nga ko yët arbo yi man duma arbo waaw damaa bëgg yonent bi muy rasul bëgg ku ma ko jaay ma jënd ko kurus it dama ko bëgg loo ma ko jaayee ma jënd waaye weñu arbo moom yëtal arbo donc nit ki lim bëgg ci nga koy fekk nax ko ca waaye lu mu bëggul boobu ca bëggee naxi du sotti waaw moo tax gaa ñi bu ñu la bëggee nax bu ñu xamee ne yow mi nitu diine nga ci wàllu diine rek lañ lay jaar ci wàllu diine lañ lay jaar parce que yow xam nañ ne nitu diine nga lu ñu la wax ci diine rek da ngay dal di gëm waaw kon da ngeen ñu daan ñimee côté ndeyjoor xaalu ñu ne bal bàyyi loola lam tëkku na da ngeen a nekkoon mu'miniin da koy gëm
du ñun ñoo leen yóbbee lii yéen da ngeen a gëmutoon wa maa kaana nekkul la naa ñeel ñu xaleekum ci seen kaw min sultaani benn lay amuñ benn doole ci seen kaw bal wante kuntum nekkoon nga xaw man di aw nit taaxii na yi di way beew yéen ci seen bopp yéen a beewoon nekk ci la ngeen nekkoon waaye du ñun ñoo leen dugal kon responsabilité bi ngeen bëgg a taqal ci suñu kaw du ñu ko nangu du ñun aywa danañ dégg ci aaya bi dem ba yawmal qiyaam ngay werante yaa ma jàdduloo woon jàdduloowuma la woon du man yow la amatul njëriñ foofa aywa danañ dégg ci aaya bi ne ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kéeféer nekk ci càncaay bu ëllëgee buñ leen di fang dañ leen di dajale ñoom ak ñañ ko bokkaloon waaye danañ déggee ci aay bi yàlla dañuy leeral benn melokaan ci melokaanu taxaw ca binc maanaam ci ding rëb bis penc ba waaw yal na def ci ñun dégg ak topp yal na def ci ñun dégg ak topp amiin amiin إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا